yéen a ngi seetaan seen chaîne Xidmatul Xadim lil Xelcom di ay mbokku taalibe yi sopp lool Serigne Saliou Mbacké te di ko liggéeyal jëm ci toolu Xelcom yi. ci nee na maa ngi laaj mais daanaka koo xam ne dafa réer mbirum sëriñ bi ba mu koy defal tudd ko liggéeyal sëriñ bi mu jàng ba am ko léegi muy laaj liggéeyal sëriñ Touba lan lay jural nit tey ak ëllëg Moustapha Kéré moo ko laaj. waaw kooku day ñaare ci am benn umpale na sëñ Touba wala umpale na tasawuf maam Cheikh daan na wax ne maam Cheikh Mbaye ñeme bor day bokkul ak am pay ñàkk ko gor nag ngeen gor ba jaam di am jaam bi di ko moom sañ na koo liggéey loo lekk ñaqam gor su kenn moomul nag yaa moom sa bopp gannaaw yàlla ñaqam nag mu ne ku ko lekk ci rafet njort wala yàlla bari na sutura wala xëy na nangam bu ëllëgee da nga gis loo foogul woon sëñ Tuubaa nag dafa ne xafidtu ma sina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri suñu borom xamal na ma loo xam ne sell na ba kenn du ko bind ci téere yi kon boo bëggee njëriñ nag ma liggéeyal te boo may liggéeyal bul sonn bul tàyyi lu waral loolu jaam bu liggéeyal suñu borom ba am ngërëmam ko am ngërëmam am nga ngërëmal yàlla ku mënul awliyaa yi kenn ku ci nekk am na loo wax ñi xamul yàlla gëm donte xamuñu ne mu demee ñi xamul yàlla weddi wala ñu teg fee weddi wu ñu saxal ñu jàpp ci seenu njàmbur bu ñu maanduwul weddi ñi xam yàlla nangu gëm ndax lu mën a nekk la suñu borom moom jaam ñi te lu ko soob def doomu aadama yi jëriñu ñu ko dara bu ko sooboon lim bind lépp mu may ko benn bindee ndax moom lay falu amaa yafalu moom yafalu kenn du ko laaj loo def lu tax te gannaaw moom lu ko soob def te moom lépp te kenn du ko laaj ëllëg li nga def ko gannaaw mas naa rey mboolem doomu aadama yi bindoon yëpp ngir benn jëmm muy Noox alayhi salaatu wasalaam bi mu ko ne rabbi laa tazar ala al ardi min al kaafiriina dayyaaran suñu borom bul bàyyi ci kaw suuf kenn innaka in tazarhum yudillu ibaadak wala yalidu illa faajiran kaffaaran suñu borom dal di indi mbënn moo xam ne ndox mi wan na suuf si ba mu arrixoon yi ne ñeent fukki mètre ci kaw ñu ne juróom-ñett fukki mètre mboolem ko dugguloon ca gaal ga rek dee te benn jëm boobu rek moo ko jaral mu rey ñooñu ñëpp boo dee jàng téere bi ñuy wax quwwatul qulub li abi talibin al makki moo koy wax ne inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw yow nga fi am dana fomm kon suñu borom dafa def lu ko soob mu bind xar yi ak bëy yi gëléem yi ak nag yi bind nu ñam ak ñoom képp defaluñ ko lenn lu ko ñor yi defalul mu may nu di leen sëf di leen rey di lekk di leen yeew di leen def lépp ci coobaree kon suñu borom lu ko soob rek def lay solo may xam nga du ko soob def jaam boo xam ne dikk nga ci àddina nga liggéeyal sa borom liggéey boo xam ne ñi la xam ñëpp xam nañ nga waxee ñi nga xam ne gaa yi yàlla yi fi jaaroon yëpp noonu lañ daan wax yi mën naa ëppante waaye kenn ku ci nekk li ngay wax bindee fii xamuñu ko dañ ko mën a gëm rek ñi rafet njort gëm ko waaye wane nga melo woo xam ne ku xam dara ci tasawuf xam ne nit ku àgg ci yàlla ngi la nga wax ñeme yàlla taxul ndax ñoom ku leen topp ak ku leen toppul lañ ñemale duñu wutu taalibe mukk dégg ngeen li leen ci wax ci Masaalikul Jinaan tabban lahu fa innahu law qasada salaaha haalihi faqat mujarrada la sarrahu xusuluhu wa faqat wala yubaali bi ijtihaadihi abad ki nga xam ne dafa ñëw féetee sëriñ sàngam ba mu yàgg mu bàyyi ko dem ci beneen sëriñ mu naqari la mais yow alkale ñeel na la yow sëriñ boobu bu fekkoon te yow li leen itteel mooy nit ki na mucc rek kon fu mu ko amee rek neex la kon li muy wax bëgg ku ko gëm wala bëgg ku ko liggéey wala bëgg ku ko wuy si taxul suñu borom ko waxloo suñu borom daf ko waxloo bu waxul nag bu ëllëgee jaam ñi nga xam ne bu waxoon ñu gëm ko ba texe ci moom
seen texe suñu borom aj ko ci moom bu ëllëgee bu ñu layoo moom yeey ko bu téewoon boppam rek bañ a wax bañ a bind bu ñu layoo moom yeey ko. waxtaan nañu ko yoon yu bëree bëri Sidina Ibrahima Dasuuqi dafa ma wax wax ju rëy bi mu àggalee ne wa maa qultu haadha al-qawla faxran wa innamaa atal ilmi kay laa yajhaluuna tariqati wax ci waxuma ko ngir di bàq wala may dal déedéet waxuma ko ngir sama bakkan yàlla ma sant ne ma wax ko ngir ñu xam sa yoon wi ngir ñi nga bokkal jamono te ñu war a texe te seenu texe ma def ko ci sa loxo ñu xam la ba ñëw texe ci yow. Sëñ Tuubaa noonu la demee lu mu ñëwee ci jamono léegi dafa fekk yoon wi ràtt xam nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na suñu boroom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at waa joo xam ne day ñëw beesal ci diine ji ba mel na meloon loolu lépp lu ci nekk waxtaan nañ ko ba tey ay yoon lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnataha al-gharra wa inni ahmadu dafa wax fu bari na mujaddid la mujaddid jëmmale doon yoo xam ne téeméeri at bu nekk dana ca am doonte ëppante nañu daraja doonte rawante nañu waaye kenn ku ci nekk bokk na ci say charte da nga xam yàlla xam yonent bi da nga xam sharia xam xaqiqa da nga xam hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga dem ba nga xam ne doo delloo benn laaj. Sëñ Tuuba dafa di as-sirrul masuun fi mu naan axaaliya sirral masuun laa xubban wala ilaha illa allah as-sirrul masuun bokkul ak ismul azimul azam as-sirrul masuun wax bii di ko denc bi nekk sallallahu alayhi wa sallam nee ñu chèque bi ca gën a kawe mooy as-sirrul masuun xam ne jëm di ko gis la xewoon ba suñu borom bindagul ak lii xew bu saari taxale ñoo yem ci yow moom léppay teewandoo fi yow lépp ngay gis te boo ku ko gis dootoo mën a def lu naqari suñu borom tabaraka wa taala loolu mooy sirrul masuun ba tax mu ne axaaliya sirral masuun laa xubban wala ilaha illa allah fekkente ne dafa ne xafidtu ma fiina an dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri suñu borom xamal ne ma xam-xam boo xam ne kenn du ko bind ci téere yi xam-xam boobu li nga xam ne noonu la waxee ne duna makatibi al ibadati ma an taxarrudi kulla almataya jamaa ajru alladi nazaani wa lam yakun shaqawatun tadumu fi ummi kutub bind yi may bind di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ma di ci julli ci moom wala ma di ko jëmale ci suñu borom jalla jalaaluhu asa kamaaluhu kawe bépp forme jaamu yàlla bu mu doon te tumuraanke gi ma tumuraanke woon ci kanamu noon yi te nangul leen dara loo xam ne rek yéen ci ko demee ne man lu mu tuuti dana ma li ñuy wax coûté cher lu réer ma ci dikkal ndax bi mu jëndantee kax ba noppi dafa ceeb teg ba nga xam ne la mu doon la suñu borom amee woon di ko jaay te xëy jir yàlla bu fi ñëw waxaale ko te bu ñu la waxee njëg nga daw mu yenu ko ba noppi def ko ba mu nag mu ñaraat ko maanaam yokkute yeneen yoo xam ne moo ko defal boppam moo tax mu ne bu yow nga xiyaamee ba kilifa yi xëy yàlla yi di wax ba ma waxee kenn dootu wax mu ne xasida saana ilaahi tax taxawaayu bépp jihaad boo xam ne bépp xare boo xam ne xare nañ ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñu borom ba mu xoolee xool yi waa jamono bépp xool sama xol bi ma gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën cee sell gën cee mucc ci bëgg lenn lu dul yàlla la ma def may xaadimam ba ma defee may xaadimam mu yëkkati sama jëf ba mu kawee jëf yëpp muy nga xam ne bu ma koy tagg yoon woo xam ne borom ñi ci jàngkati yàlla yi daañu ko dox ay ati at ma dox ko ci jamono yu néew ci ay waxtu wala ci ay bis mooy tawaytu tariqa al qawmi waqta imtidaahihi wa liqad ala xaajaati bi rawdi wal basli nga xam ne bu ñu fekkoon dañoo teg ci wilaaya bi teg see xam-xam ba ñu seet jëmmi kese gi dogu gi mu am farlu gi mu farlu dogu gi mu am ngor gi mu am fit gi mu am ak caasi gi mu am ci yàlla ak wóolu gi mu wóolu boromam ak dëddu gi mu dëddu adduna ak maandu gi mu maandu ak yéene gi mu yéene jàmm ñëpp ak coono gi muy sonn ngir ñëpp jëriñoo ku mu daje ci yow ngay kenn koo xam ne wecci nga mbooloo kon sopp boobu mu sopp yàlla ak yonent bi boo seetee xam-xamam da ngay yër te bind ni di ko Fathul Mannaan ci Jawdi Abdurahman kon da nga daal li mu wax ne xafistu maa fiina ani dafaatiri da nga koy daal di gëm
moo leen indi na ci ndax moom bi nga xam ne jàng na ba àggale li ñu ciy jàng ci réew mi mu am ñeenti at yoo xam ne daf ko doon wëndeelu di siyaare nit ñu baax ñi di seet borom xam-xam yi ci la ci diggante boobu jëlee na fi xam-xam yoo xam ne xamuñu ko woon ci réew mi ñu indi ko fi jox ko nit ñi li ma waxoon ne jëmm ji nga xam ne dafa am rafetu njortu boppam wala mu dem ba naw boppam woo jaam ñi jëme ci boppam te amu ci ndigal benn dundam jëpp buñ ko fulandu daane teg ci suuf yi du mat benn bis ki nga xam ne suñu borom a ko digal ne ko wool jaam ñi ndax moom leen yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ko njëkk a feeñu ne ko rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi ñi la topp la nga leen yare li ahlu tasawuf di wax himma waaye bu leen yare jàngale mu seet ba xam ne jàngale moom farata la mu samp ay daara yoo xam ne dañ koy jàngale mel ni ñu raw ci réew mi nga xam ne lépp lu waaye lënt lay dem jàng fa ku bëgg a jàng fiqh dem jàng fa ku bëgg a jàng tawhid dem jàng fa ku bëgg a jàng tasawuf dem jàng ko fa nga xam ne ku ñëw ci moom tey ndaw war a jàng mu yebal la ca ñooñu nga jàng koo xam ne kii nag tërbiya war ci yow mu soog lay tërbiya moo tax dañu ne wa daa'iyan ila llahi bari na kuy woote jëme ci yàlla waaye bi isnihi mooy li jafe ci koy def ci ndigalal yàlla mooy li jafe la ki nga xam ne isnul xaas la ci am suñu borom dafa koo digal tam nee na wa qaala li qul bi lusi suñu borom moo yebal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ma wooteel ñu wéeru ci yow wéeru waay nga kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom ko yebal wax na ko xoolal bu mu sant ko moo tax mu def ko waaye def ko rek ci xam-xamu boppam wala coobare boppam wala rafet njortam wala yaakaar ne bu ëllëgee naan wala yoon bi muy tagg dana ci am loo xam ne dina fekk li ñi déedéet Sëñ Tuubaa nag dafay kaamil al kaamil man laa yus'u nuuru ma'rifatihi nuura wari'ihi kaamil aarif kaamil day mel ne docteur bi nga xam ne boo accès rek mu xam sa jàngoro lu mu doon Sëñ Tuubaa ñëpp koo xam ne kii daf lay yar ci toroxlu rek wala mu di la àggale yàlla ci liggéey rek wala mu di la àggale ci yàlla ci sikkar rek wala mu di la àggale ci yàlla ci jàng alxuraan rek wala ci jàng xasida yëpp dafay xool ci xam liy jàngoroom xam la koy faj mu boole koog loolu ne loolu mooy ci gën a mat nga xam ne sëñ Mbàkke Buso ak Cheikh Ibra Fall mën naa daje ci yow ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam buñ seetee ñi gën a féewoo ci saxaaba yi yëpp boole na leen nga xam ne kenn ku ci nekk moo amee def da ngay naane nga xam ne kon dafa boole def yëpp ci loxoom sëñ Tuubaa noonu la demee woon ñi nga xam ne ñëpp dañoo dem nemmiku ko nangu dañu li yàlla def mooy ñi am ndax doomu aadama dafa am zahir am baatin ndax buñ seetee farlu gi ma waxoon rek bari na way farlu yoo xam ne boo leen nattee ci moom rek ñu yées àndaar bi mu fees ñu yées ko nit la koo xam ne métit yaram wuy metti wala jàngoro ju metti mun du tax mu wàññi dara ci jaamu yàlla gam daan jàpp na mu daan jaamu yàlla bu wéree lay jaamu yàlla bu tawatee lu jafee ngoo nit la koo xam ne du tawat xiif du dem ba xiif tax mu wàññi dara ci coono yi mu daan tegoo wala mar buñ ci génnee nag yi nga xam ne daf koo jaayante suñu borom muy loo xam ne nit kuy dund rek da nga naan waru koo mën a ñàkk mu jaayante ko suñu borom ba du ko def mukk du ko jëfandikoo mukk yi ci gën a woyof mooy doo teen xool asamaan doo geesu sa gannaaw buñ la def nga ne lu tax nga ne lii la doo mer lenn wala dara naqari la lu dul ngir yàlla lu dul ngir nit ki nga xam ne li mu def daf koy lor joojee koy dal naqari la te waaye du leneen loo xam ne sa bopp a tax nga xam ne foo toll li nga yéene sa bopp nga yéene mboolem jullit ñëpp soo sañoon jullit ñëpp texe nga xam ne yi nga xam ne tere nañ ko mu mbokk ci yi nga xam ne moom la jëndante nga xam ne kenn mënu koo lim bu ñu ko waxee da nga naan lii doomu aadama rek mënu koo nga xam ne toog di waxtaan wala gëmmeentu tëdd nelaw wala tëdd ci lal yooyu yëpp nga xam ne bokk na ci ak yoo xam ne buñ ko dee lim xam ngeen ne ñaar fukk ak juróom-ñett ak fanweer ak ñett buñ ko boolee bari na kii mu bàyyi xam ne kon daf mel ne ku nekkoon ci kaso rek di nekkam ci àddina dafa nekk mel ne ku nekkoon ci kaso loolu nag la mu ko jëndee lu foor a foor la ndax li nga xam ne moo di tawfiqam maanaam li gën di li ñuy wax avantage am dafa ñëw fekk gaa yi ñu bari jaar mu seet yoon yi ñu jaaroon xam nañu jaare ak fa ñu la ñu am ak li leen yàlla defal mu xam loola seet nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku bëgg ci yàlla dara ci nga war a jaar nee ñu mas na jaar ci yoon ba àgg ci suñu borom tabaraka wa taala mu yen ko ci ay may lu diis mu romb diw sàngam bu ma ko tuddoon ngeen xam ko mu yenni ko mu delee suñu borom sufati ko ba mu diis mu romb diw sàngam mu yenni ko
ba ca yoonu ñetteel ba ñu bàddil ko mu jaar foo xam ne du yoon kenn xamu fa kenn du ko fa foofu mu ñëw indaale loo xam ne kenn musu koo gis kenn xamul lu mu doon ci li ko suñu borom def nga xam ne dafa boole riche ak fort riche mooy ki bari le fort mooy ki am sañ-sañ mu boole ñaar yëpp loolu mooy li nga xam ne moo taxoon mu boole garaat yu bari xaadimu rasul ci moom lañ ko xamee xubbul xaws jamono ji ne dana fa am mujaddid téeméeri at bu ne dana ca am naka noonu wakil naka noonu afraad alami yi léeg-léeg dana di am nga xam ne kon benn marto bu ci nekk bu kenn taxawee ne maa ca taxaw keneen dana ñëw ne taxaw naa ci keneen ñëw ne taxaw naa ci xaadimu rasul lam déggagul taxaw ku ñëw ci taxaw te li mu ko jëndee ñu bari waxaale nañu njëgga mu gis ci ñoom ñu wàññi ko boo xamee nag doomu aadama bi suñu borom may ne ko bu jullee ñaari rakka mu toll ne li jaam yëpp jaamu yàlla li jaam yëpp jaamu yàlla ñaari rakkaam toll ni nga xam ne kon ñaari rakkaam rek mën na bay bindee yëpp ëllëg ci seen bàmmeel ak àjjana ak ci àjjana ci tiyaaba ko suñu borom ne wooteel mu wootee dafa woote ci ndigalal yàlla waaye wootewul ci bànneex wootewul ci leneen borom xam-xam yi ñoom buñ ko xañtoo daañu xam ni mu demee daañu ko gis daañu xam ne suñu borom sañ-sañ la te dara tëngu ko te ñàkkul dara lépp la am te lu ko soob mu def waxoon naa sànq ci suñu borom ngëneelam ni muy fabee jaam teg ci kaw jaam ni mu fabee Abu Bakr Siddiq yëkkati ko ba nga xam ne gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam jullit ñëpp moo ci féete kaw fab Omar ibn Hisham muy Abu Jahl teg ko ca suuf ba mu mel ne Firawna wala mu yées ko te ñoom ñaar ñoo bokk juddoonoo suñu yaroo suñu lépp xam ne kon suñu borom lu ko soob lay def bu bii ma masala du tawfiq bi ka Abi Jahl wa ka Siddiq ni ko sëñ Tuubaa waxee bu fekkente ne nag dañu ne alxaq ya'lu wala yu'la alayhi dëgg moom day féete kaw rek waaye du féete suuf mukk bu mu dëgg mën na tàmbalee sew waaye du dog mukk sëñ Tuubaa yoonam bi ñu koy tàmbalee sos bari na xol yu nanguwul woon te ñàkk a nangu nga du jubadi waaye seet na muy amee mu jaaxal leen moo taxoon ñu am sikki sàkka borom ci si xol yi nag borom baat yi ñëpp ñoom xamoon nañu te nangu nañu xam nañu sas liñ ko sas te kenn du ko bay ku dul moom te bu ñëwul mu booy wax na ne ñi nga xam ñëpp aju nañ ci man bu ñu ajul woon ci man ñu dugg safara kon maay seen xet bi kon ñàkk a ñëw ak jamono musiba lay doon ci mbindeef yi gën a bari kon ak ñëw ak jamonoom ñëw gën a raw fi la de réyaat li nga xam ne noonu lañ koy waxee mu ne képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo sag fay mooy texee di bu ñu bind ca yi téere mu ne itam texee di képp ku ma soppul suñu borom bind na ko te du ko far te nekk gi ma nekk di jaam suñu borom buy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu war la lu mënu la ñàkk la bokk na ci sëñ Abdou Lahat nekk xam ne sama xarit la woon lool dam ne ma boo fi jël séeréer danaa la jox ci katabalaahu yi sëñ Tuubaa bi lu bari katabalaahu yooyu am na te yoo xam ne du lu ñuy wax kenn du ko nekk li te dafa naan suñu borom bind na maanaam ci xalimaam ne diw sàngam nangam ak nangam du lu ñuy waxtaane ci mbooloo du lu ñuy wax waaye li leer dafa wax ba tay texee di képp ku aju ci moom te mu nangu sa aju képp ku mu nangu sa taali bi moom leer na rek insha allah texe nga ndax lu suñu borom wax la fan suñu borom wax dëgg suñu borom wax bu dëgg kon nag gannaaw nee na xalisma sinaani bi fatri fala takun an xidmati bi fatri liggéeyal ko bokk na ci formé jaamu yàlla ñu gën a mag وجدوا بلاد الأرض في الجود
tabarkalla waaw mu ni waaw ma kon waaw xanaa mu bu nekk jàng na ko ñu waxee ne ajabani rahmanu qabla al-xalqi sab'ina alfa sanatin bil haqqi boo xam ne suñu borom nangu na sa ñaan wuyu na woote bi nga ko woo juróom-ñaar fukki junni at te bindagul mbindeef yi lan dana jaaxal ko xamul sa seen waaye ruuxu yi nga xam ne ñoom la suñu borom boole woon ak ruuxu yonent bi ñii sëmb ci géej juróom-ñaari géej yooyu ñoom rek a sañ wax loolu ki gis asrul masun rek moo sañ wax loolu suñu borom wuyu na ma nangu na sama ñaan juróom-ñaar fukki junni ak te bindagul mbindeef yi dan dañ koo doy waar ki àgg ci suñu borom rek moo ko sañ wax jëmm jooju nga xam ne kon suñu borom nangu na lu mu ko ñaan mu ne wali qaada sirran xaaba an xayri mu wax yi suñu borom jox na ma mbóot moo xam ne ku dul moom yàlla xamu ko ku dul yàlla rek la wax xaaba an xayri kii suñu borom wammatal na ma mbóot moo xam ne secret boo xam ne ku dul moom suñu borom ma ko jox xamu ko waaw mbóot ma mu doon na mu doonee secret ba suñu borom nëbb ko jaam ñëpp ku dul ki ñu ko jox noonu la njëriñ la bare nag jëmm joo xam ne wane na ne moom ca àgguwaay bi ci la àgg liggéeyal ko mu ne li tax mu ne plakatu al xidmati li saakiri sëñ Tuubaa santaane ne jaamu yàlla ba tey jàngale na ba mënati la jàngale mu samp ñuy jàngale mu jaamu yàlla dëkk ci jaamu yàlla ba xamewul guddeeg bëccëg julli amalu ko woon waxtu lu dul waxtu wu dagani la julli ba julli ci bureau borom daal julli ba julli ci kaw géej gi ci kaw dërëm dëkkee xoor dëkkee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkkee julli ci moom dëkkee jàng ci alquran fonk alquran fonk boo xam ne mosuñu koo xam ci lu ko jiitu bi mu dikkee waxtaan naa ko ci conférence mbiru alquran moomu mag ñi niñ daan jàng alquran ak boole yi wan ñi niñ ko daan defee ak bu mu dikkee ni nga xam ne noonu la leen wane maqaamam alquran ak dayob alquran ak ni nga xam ne noonu lañ ko war a fonke ba dindi defe yi daan def yëpp di ko teg fee nga xam ne boo bindee kaamil alquran sa tur sax boo ko ci bindee bu ñëwee far ko ne alquran mun la dend ak dara waru la dend ak dara fonk boo xam ne la mu gën a fonk ca lay teg téere yi tëdd moom ci suuf ndax fonk suñu borom tabaraka wa taala ak wet ko ak ragal ko boo xamee ne nag jëmm ji demee noonu nga xam ne dem na ba ne baana li kulli man lahu wilaya kawni li rabbil alamina aaya képp boo xam ne am nga wilaya bir na la ne kéemaanu suñu borom la kéemaanu suñu borom wàcc ci suuf si la moo di wute nag bindee fi kon kéemaan la boo xam ne suñu borom a ko wàccee loolu mooy suñu borom def la ko soob lam gën a yéenee fi mu indi ko ci nit ñi ñuul ñi indi ko ci Sénégal kon li mu ko waxee rek li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam innama ana rahmatun muhdatin du man leen lu dul yërmande ji suñu borom wàcc ci adduna xam ne kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nëbb léppam ndax lennam xajul ci adduna ba indi doomu aadama gi kese wan ko nit ñi ngir mu wan leen yoon wi Sëñ Tuubaa suñu borom dafa nëbb léppam ba feeñal ci moom ak wet boo xam ne tax na doomu aadama gi mu doon ñi ko jege sax dañ ciy am sikki sàkk ndax farlu boo xam ne nit koo xam ne doo sonn doo tayyi doo bàyyi xam ne woo am ak ñàkk xam ne woo dara ci li mbindee fi nelaw not nga ko not nga nelaw not nooflaay not njàqare not tiit nga xam ne dara mënu laa tiital amul dara loo xam ne melaw doomu aadama gi yëpp dañ na ba set nga xam ne dara gisul lu dul suñu borom rek a fa def maanaam bëgg gi mu bëgg suñu borom nga xam ne cër yi suñu borom ndax moo tax mu ne xawaanan taxaalil xaqi wal xaqu diini ma sama bànneex par suñu bànneex nun mu ngi jublu ci dëgg maanaam dëgg rek ay bànneexam leneen lu dul dëgg ak lu mu neex ak nu mu mën a mel ak lu mu rëy rëy du bànneexam naqar lay doon ci moom da tax bi muy woy jaawartu nga xam ne mooy xaatimatul mataaf jaawartu bil fuqaari rabbil mu'in man am ay laaj nan ci laaj kon daal maanaam rek ci misaal boobu liggéeyal ko moom kenn ku ne war nga koo def ak nañ ko mën a liggéeyal rek ndax bu ëllëgee bu suñu borom di fay ñi ko doon liggéey nga bañ a taxaw fee nga bokk ci ñuy fay jërëjëf sëñ Sam boobu laay leer na